في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. asalaamaaleykum ji bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal bis bi ñu nekk fi ci suba ba léegi ak ñi gont si te ñoom ñëpp daje fi ngir benn baat su ma déggee aaya ba mooy fasjudu lillaahi wa'budu moo leen fi dajale ñoom ñëpp daje fi itam ngir dundal ak bokk daje fi itam ngir dundal diine maa ngi tàmbalee nuyoo bi ci seen jëmm yu sell yi kenn ku nekk fa nga toog gis naa sa teewaay bu baax yëg naa ko bu baax itam man ak njaboot gi nga xam ne ñoom laa bokkal bis bi yépp muy kilifa yu góor yi kilifa yu jigéen yi di kilifa diine yi di kilifa aada yi ñoom ñëpp teew nañ kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax tabaaraka wa taala di ñaan yàlla mu may ñu teewe ko ay ati at mu ñëw gën a neex suñu borom defal ñu ak wér ak xéewal ak sutura ak tawfiix ci barkeb mag ñu baax ñi ñuy liggéeyal xanaa di yëkkati ay kàddu yu cant rek ak kàddu yu fàttali ci ñi nga xam ne ñoom laa ko séqal di jiital ci cant googu ba tey ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquran bi ak daayira xasaay di fi teew ak ñi fi doon yëkkati sikrullah di teg ci nuyoo bi ak cant gi kilifa yépp xanaa jukkat ci ñaan rek ndax xëy na dafay lu mënta ñàkk muy sunu kilifa di sunu wayjur suñu xarit suñu bàjjan soxna Amy Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Fadal di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala def ko kàttan ba lim yéene ci kër Sëñ Tuubaa gi lépp mu def ko ci man akuk fekke akuk tal di leen ñaanal ngeen ñaanal ma ko yéen ñëpp suñu borom yàggal ko ndax yàggam man sama sag la sama sutura la te moom sama dëgër laay la man xam naa ci dara moom xam na man xam naa li may njëkk a junj rek mooy bi sëñ Mor jógee woo na ma ci néeg ñu bokk toog waxtaan fa lu yàgg la mujjee ca waxtaan ba dafa maa waatal ci suñu borom ne ma xàmmiwuma la ak Abdoul Ahad Touré te loolu la cay firnde mooy yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal dëkk bi xam ngeen ci dara musul sut bu dara lu ma woowul téléphone ne ma ñëw ñu dem wallahi alancim lu man di doon daf ma cay boole nam ca boole sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Abo loolu nag ma bëggoon leen koo njëkk a seeral bala may sori ma bëggoon yéen ñëpp ngeen maase ñaanalal ma ko suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy dimbale ab jaam suñu borom tabaaraka wa taala dimbaleel ñu ko te kàttanal nañu ko ba lim yéene ci kër Sëñ Tuubaa gi lépp mate ci ay loxoom di sant bu baax kilifa aada yi tàmbalee ko ci capitaine mo ci Yaasin Ndaw ànd nañu man coono bi loolu nag bàjjen jëf la ju sell joo xam ne fii lu fi waay jëfe yoon ki ñaari sër bi moo am ñaari sër bi mooy sàmm ñaari sàmm moo am mooy sàmm tey ak boobu ëllëg ci liñ ci xam ñun sàmm tay bi mooy ki nga bokkal àdduna te mu yore ci wàllu garaatu àdduna sàmm ëllëg bi mooy ñun suñu sàmm ñun mooy Sëñ Tuubaa kon nag bàjjen njaboot gi nga xam ne ñoom laa bokkal Sëñ Mor Fatou Touré ñu topp sama ginnaaw di ma ko xoole te matuma ko ñoom laa bëggoon nga jàppale ma sàmm ëllëg gi sa loxo laa ko teg nga jàppale ma ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te xam naa ne mën nga ko kon ñu ngi nii sàmm saayer gi mooy Mouhamadou Yaasin Ndaw njaboot gi nga xam ne ñoom laa bokk Sëriñ Mor Fatou Touré ñu ngi nii dama bëggoon nga dimbale ma jàppale ma ci sàmm saayer gi ndax xam naa ne mën nga ko nga jàppale ma ci bu baax ñu ngi nii fu ñu nekk man la ñuy déglu guddeeg bëccëg suba ngoon kenn ku ci fu fi waay nekk lu mu nekk su ma ko ne defal mu def su ma ko ne bàyyi mu bàyyi nga jàppale ma ci loolu
muy taalibe yëpp rawatina daayira bi nga xam ne mooy daayira ñangeen bi ak daayira pay-pay ak daayira fi teew yëpp noonu laa ko mën a waxee nga jàppale ma ci loolu bu baax. di sant bu baax daayira yi nga xam ne teew nañ ci ñoom ñëpp tàmbale ko ci daayira ñangeen bi ndax wala fi dañuy wax ne sër bi lu mu wax ci wuude bi lu mu wax ci béy danaan der ba la soxla waaye moom lot naa ci sant leen ndax man lim di Cheikh wax na ko léegi Maseer man damaa gane àdduna rek fekk ñu ànd ak seeni maam ànd ak samay wayjur mosuñoo tàggali ko benn yoon mbir mi dem ba ak suñuy loxo ñu gën koo rafetal gën koo téye gën koo jàpp loolu itam ma di la ko seereel ba tey bàjjen sant bu baax daayira yi nga xam ne teew nañ fi ñëpp daayira pay-pay daayira yaanka daayira soxna Astu Gaawaan di sant itam bu baax cant goo xam ne bàjjen ba léegi dama la koy seereel muy sama mbokkum boppam deret moo xam ne dañoo bokk ci ndey bokk ci baay muy sëriñ Ousmane Sylla bu sëriñ Mahmoud Sylla ndax man 84 laa ñëw ci dëkk bi ma ñëwee ci dëkk bi maa ngi fàttali ko loolu sëñ Mor sëñ Asturé Ba Cheikh mi la ma boole loon ne man demal ci dëkk bi nuyoo ji ma wër dëkk bi yëpp nuyoo ji fekk ko këram booba ñun ñaar ñëpp ay tuut tànk lañ ci dox yoon lañ toll waaye fa mu taxawoon ci man ba léegi nii arrière ci yokkatu ci ba bisu dem tay bee ci mujj ku mas a baaxle won na ma ko yóbbu na ma fa lu mas a baaxle sedd na ma ca lu mu amit sedd na ma ca lu mas a duggit yëg naa ko bàjjen ma di la seere loolu la ñaan ci barkeb Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xam ne mooy sa buntu ci Cheikhul Khadim nga ñaanalal ma ko suñu borom dëppal ma ko kàttan ba li mu yéene ci kër sëñ Mahmoud Sylla gi lépp suñu borom matale ko moom ak sëriñ Ahmad Touré ak sëñ Abibou tekkiwul na nag damaa seppi diw ak diw déedéet waaye wolof Njaay dafa li lépp ñu tàgg bu ne am na jàppal diw ndax nit tam koo ne nu ma ko def nam la defa tax kon bàjjan loolu laa bokkoon na ci li nga xam ne moom laa bëggoon seere di la seereel itam ba tey taxawaayu taalibe yëpp ak ñi nga xam ne dañ di ay jegeñaale yoo xam ne dañoo nekk ci biir kër gi seen i njaboot bokk ci naam donte duñ taalibe kër gi te ràññee ko ca Baawa Njaay ak ay njabootam ñoom ñëpp teew nañ fi ak seen i taxawaay ma ne woon nag loolu bàjjan dinaa la ko leeralal ngeen nga jàppale ma ci ñaanalal ma leen ci barkeb sëñ Fallou mi nga xam ne mooy sa wajur nga moom ngay liggéeyal suñu borom dëpp leen kàttan ba li ñu yéene lépp ni ñu ko bëggee ñu mane ko ni di la seeral itam ba tey encore taxawaayu waa Rimbax ndax Saliou Sarr ak Malick ak ñi ngi ko seqal ñëpp ñu ngi fi ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk Baye Mouhamadou Mamoun Diop mi ak Abdou Diouf mi ak Baye Baara ak Baye Malick mi nga xam ne dafa tawat ak Ndiaw Diouf mi nga xam ne moom it tawat daf koo dab te ñoom ñëpp dañ ko daan ànd ak ñoom ma di la ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal nga ñaanal leen suñu borom yëkkati leen kenn bana ci tëdd suñu borom am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko def noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññi nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër gi ñu gën a góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi la ci njëkk mooy jaamu yàlla te sax ci ndigal te moytoo nekk ci lu ñuy tere ndax kenn ku nekk ci ñun li baax ak li bon xàmmee nga ko li baax weesuut lépp looy def te ba ñu ko nett li ba ñu ko la fa fekk jàppal lu baax la waaye lépp looy def te bëggoo ko la fa fekk bëggoo ko nett li moytul safaan bala kon nañ góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla te gën a góorgóorlu bu baax ci ragalante ay dar suñuy diggante te moytu itam lu yeer fitna ndax ni ko jànkat ya waxee la tusibanna lazina zalama minkum xaasatan nañ mu góorgóorlu bu baax kon maa ngi sant ñëpp daal ci gërëm ñëpp di sant waa dëkk bi bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen pas-pas di sant waa tund yi comme ni ma ko waxee woon sant itam bu baax a baax waa waam yi ñëpp sant itam ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sëñ Mor Fatou Touré góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu may nu fannu gudd ak wér ak xéewal ñu teewee ko ay déwéni dem ci barki Cheikhul Khadim salamakum laahu wa xanamakum bi jaayi Cheikhul Khadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaatu allazi fi kulli